asalaamaaleykum yéen ñi ñuy suivre ci seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen rubrique plante de la semaine ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye chaque semaine dina ñëw am benn garab bi sax ci réew mi bu ñu wax maanaam njariñ li mu am ci wàllum faj semaine bi nag dañuy ñëw ci plante bi garab googu garab la waaye plante la sax français wolof la voilà mais moom li arbuste lañ ko wax parce que nekkul garab buy rëy garab goo xam day yem la muy mbante mbaare am na ñu bari ñu ko xam mbante mbaare jaay ko train ñoom ñëpp ko am foo dem mbante am na ko voilà mbante mbaare daal lañ bëggoon xam tey professeur maanaam bu ma gisee dee mbante man lan laa ci war a mën a jëriñoo voilà ci wàllum ci lépp sax man du faj rek parce que garab yi léeg-léeg ñuy am njëriñ ci faj am njëriñ ci économie am njëriñ ci voilà parce que carotte yaa ngi dugg génn nañ ci lekk gi nga koy lekk mu lay jëriñ ñu ngi dem ci saabu carotte waaw loolu industriel ak économie waaw moo tax daal yan njariñ kon la ñuy wax rek ñu wax wàllum faj yan njariñ la mbante mbaare am. asalaamaaleykum wa rahmatulah sëñ Pape maa ngi lay ziar di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci seen émission sama xalaat TV ci plante de la semaine tey rek ñu ñëw ci plante bu bëri njëriñ boo xamante ni xam naa ni mooy li ma la wax sànq rek avant ñu commencé émission bi lépp sax duñ ko mën a wax mais daal su ma ko doon gàttal dama naan lépp lay faj. émission bi jeex waaw lépp lay faj rek émission bi jeex. est-ce que wax ji yem fa. wax ji yem fa xanaa nga wax kon posologie bi rek. daal di koy niñ koy dafa am génn góor maanaam tey li ma la wax mooy dafa am benn góor. nee na El Hadj Abdou Aziz dafa mës di ñëw foofu. léegi nag comme que góor gi dafa mën a wax. waaw. yaa ñu woo ko ni ko dañoo bëgg daal bu El Hadj Abdou ñëwee. mooy wax nga tàggal ñu ko. léegi waaw góor gi mooy wax tàggal leen El Hadj Abdou. fay ko xaalis bu bëri. leen si ñu ñëw ba présenté bu sëñ Abdou toog waa ji war a góor gi war a wax. ni ko sëñ Abdou yaa baax pare ci. gaa yi di déglu mu leen pare naa ndax baax mënta weesu baax. dëgg la de. waaye Pape. mbante le Cassia occidentalis. mooy nom scientifique bi. dafa bëri njëriñ. te xëy na ñu bëri xamuñu ko mooy ni waxee nii. parce que boo xoolee suñu émission bi ñu doon wax bi ñu doon def ci paludisme bi maa ngi doon wax zéro paludisme. mbante bi lañ doon wax ni man gisaguma lu ko mën ci sibiru. waaw. donte artémisia gaañ. waaw moom la waxee artémisia bi nga ne ma mbante. waaw waxoon nga ma mbante. man émission bi ma njëkkoon a def ci Covid bi. di leen mën nañoo faj Covid. man ci mbante laa waxoon ni mooy. mën na koo faj nga xam ne moom mën na faj Covid bi. donc mbante yàgg naa wax ni képp ku koy def ci nawet. avant nawet bi. doo sibiru. su fekkee da nga ko def laaxu mbante. lekk ci doo sibiru. lu ma jaraw luñ def la loo xam ne yàgg naa ko def. tey nga togg sa laaxu mbante nga jël sa mbante ak tuuti mbër boof. togg ko ba mu ñor jël ndox ko ba mu ñor. laaxee ko di ko lekk. def ci sa daqaar wala bisaab. bu nawet bi ñëwee. waaw professeur loolu ko lekk dara daal. waaye neexul de. mbante ak mbër boobu. nga baxal nga jël ndox ma ñu li ko laaxee. waaw pare dem ci kii ci faay daqaar wala kii wala bisaab. loolu sa yow dal dul jege ba lay mat. ba mais doo pali mais man naa si buri lu mu dal waaw dalay bu la naree dal dalay vraiment firñe dalay kii rek laal nii rek dem vraiment su ko defee nag antibiotique la quoi bu am doole. waaw bu ko defee nag ci biir nawet bi ngay baxal tuuti nawet kii mbante di daan par kaas naan mbante dara gënu ko ci sibur. macha allah. dara gënu ko tamit ci maanaam tey tànk yu metti exemple rhumatisme wala ay rhumatisme yooyu. loolu am na ñaari posologie am na posologie interne ak externe. c'est-à-dire mën nga jël reen bi tuuti lu yam. reenu mbante. baxal ko di naan. en même temps nga jëlaale xob yi. tàngal ko ba mu tàng. maanaam tey boo ko baxalee boo ko génnee di ko kii ci di ko taf ci tànk yi. maanaam bu fekkee tànk yu néew wala yu metti. maanaam lépp luy metti sax da nga koy maanaam dëbb. ba def pat bu la neexee nga dëbb ko mais mën nga ko sax bañ a def pat. xob yi noonu rek. mën nga ko jël. baxal ko. d'accord ba mu tàng ci pour nga am tàngaay bi. teg ko ci tànk yi. lal ko ci kii ko noonu. band ko. am na benn góor tamit bu ma mos a wax benn secret ci ndigg yu metti ci mbante waaye na ma ko waxee woon daa xaw a doy waar. moo tax waxal rek borom ndigg yu metti. waaw parce que mbante bi ngay jël. exemple tey lal ko def ko ci ndigg li. xob yi teg ko ci ndigg li. mais faire après passer la wax. après ngay jël. ngay faire waaw. di ko ci paase. waaw
nga xam nga tàngaay boobu moom risque boobu bu la laalee rek moom non xanaa non bu ne fer à parce que yaakaar naa waxul fer boo tàngal comme du passé yére xëy na day lugg day kii rek loo xam ne yow sa yaram ñeme na ko peut-être voilà mais pour tàngaayu bi mën a jël dara ci bante bi dugg ko sa yaram tàngaay bu yam rek voilà waaw mais xam nga fer tamit xawee tàng moom bu la laalee waaye comme li nga doon wax keroog nit ñi boo waxee benn fer leeraloo ko waaw nañ ko def loru foofu laay waxee waaw mais ki xam dina xam tàngaay bu yam rek ba pare nan la koy tegee ba nga xamante ni fer bi du ko laal ci kaw kii mën na nekk bien sûr mën na loolu mën na nekk waaw léegi bu tegee mbante bi lal ba mu bëri teg la ko bañ a teg par benn xob mais teg la ko ba mu bëri waaw ba mu bëri jëlee tissu après teg ko ci kaw mën na jël fer bu nugg fer bi nugg teg ci teg ko sa nee moom baax na am problème ci ndig luy metti donc bu ko defee problème ñu am problème mu neer tamit neer bu ñu amee doomi mbante yi doom yi waaw mais bu mu nekk bu ñor bi nag buñ ko buñ ko saafagul bu verte bi waaw doom yi noonu rek nga togg ko baxal ko waaw di ko naan baax na ci ñi amee neer ñam neer waaw doom yu ndaw yi quoi waaw donc bu ko defee ñi amee asthme même doom boobu soo ko jëlee torréfié ko maanaam def ko comme café waaw saaf ko da nga koy saaf ba pare waaw da ngay saaf wal ko ba mu nekk sunguf comme café nga segg ko di ko utiliser comme café baax na ci ñi amee asthme baax na ci asthme waaw dañ ko daan def sax comme café yi dégg na café da sax am nañu ko tuddee dama dégg ay jamono café bii nii daa jékki joon jamonoy guerre wala ñu xawma mu amul rupture ñëwutul mais nit ñi mbante lañ doon jël di ko utiliser ba café amaat waaw donc café boobu mbante bi dañ ko wax café neige loolu moom dañ ko tuddee café neige te li mu mën a faj dafa bëri tey boo ko jëlee ñi nga xamante ni dañuy amee problème mu kii nu mu tuddati manniyu seen manniyu du fort waaw suñu amee xobi mbante ak xobi digóor maanaam digóor bu xob yu sew yi dungóor garabu dungóor waaw digóor ak xobi ngeer ak ngeer nga def ko sunguf boole loolu ñi nga xam ne dañoo amee manniyu boo xamante ni du far dafa oyof loolu buñ ko jël dina faral seen manniyu mbante dungóor ak ngeer waaw mais xob yi la ñoom ñëpp xob yi mais bu dee digóor bi xob yu ndaw yi ngay jël xob yu ndaw sew yi yóbbu judd yu bees yi bañ a jël xob yu vert foncé yu yàgg kay yooyu ngay jël yu bees faxe ko moo tax faj dafa doy waar de waaw parce que xob yu bees yi pour nga am ak yu vert yu yàgg yi ak yu jaune yi ak ya wadd yi bokkuñu ay propriété te léegi lee tamit pour nga liggéey ci am ci quantité day xaw a jafe wala parfois nit ñi naan sa garab dafa cher fekk yow parce que am heure yu mu dul jeeb bi quoi. waaw kay donc heure yu mu dul jeeb bi xam naa garab dugóor xam naa ko. dama ko doon gas jiit matt ma. dinañ ci def ma xam ko incha allah dinañ ci garab bu bëri jëriñ moom it. dinañ ci def benn waaye ko doon gas. moom ma gunge ko ñooy gas affaire bi jiit génn ci. xam ay jiit dañ ci dëkk day ay jiit boobu ak ay jaar sax. la jiit bi ñëw doog ma ko fi jógee. allahu akbar. donc gis nga doom bi noonu la neexee. ndeysaan waaw lekk naa ko. mbante boobu tey bala moo ñëw ci problème économique noonu la baaxee ci problème mu aphrodisiaque maanaam ñuy sëy mbante waaw problème aphrodisiaque maanaam ñi nga xamante ni day sawarloo nit ki daal gaaw a daanu ci sëy waaw d'accord yu demee noonu bu ñu amee reenu mbante waaw xooj ko mais da nga koy xoos nag ba day dindi der bi waaw xooj ko di ko naan baax na ci sëy kàttanu sëy day tax nit ki daal day mën a yàgg day mën a yàgg waaw donc ñi nga xam ne dañu amee métit ñu bopp bi métti loolu yàgg ngeen ko gis moom dañuy jël mbante takk si bopp parce que maanaam fu métti nekk rek daf koy aspirer parce que exemple kon di nga doon wax ci ndigg bi kon loolu wax la ko waa kay gis nga bu bu dee bopp ma gis naa ñoo xamante ni nawet dañ daan am bopp yu métti mais buñu gisee da nga gis mag ñu takkal leen fii mbante mu bëri takk ko yàggee rek nga gis mu arrêté loolu rek donc bu ko defee yooyu yëpp baax na ñi amee cataracte aussi foo ñu wax bon bëgguñu ci di joxe kii waaw mais bu fekkee nekkul luy dugg ci biir bët moom gannaaw bu dee da ngay laal ci ko bët bi kay am problème waxal rek fekkee daa compliqué ma dagg ko suñu day dugg ci biir bët bi kay waxal rek après ñu xool fekkee lu garaaw la moom may monté boo amee ndox mi voilà ndoxu tucc ba am ndox mi ak ndoxu jar bi xobu mbante yi ngay jël waaw dëpp tuccul ko ba nal ndox bi waaw wut jar bi moom it nga fexe ba am kii bi maanaam boo amee quelques doomi jar rek mën nga koo baxal ba am tuuti ndox waaw jaxasee ndox yooyu di ko tuuf ci bët bi mën na dem ba cataracte bi day dindi cataracte d'accord mais nag toujours la may wax rek bët moom man du ma ci waaw
waaw dafa sensible quoi. sensible waaw parce que mën nga joxe li nit ki dem ëppal ci. waaw indi ay problème dañuy wax toujours nit ki da dem seeti ñuy voilà faj bët yi rek. voilà kon moo ko yéen a ko déggandoo professeur wax na loolu parce que lu mu xam la xam-xam luy faj la ci mbante waane nag maanaam précaution yu ko am problème bët demal ci médecin yi. waaw kay voilà parce que bët dafa sensible. voilà donc bu ko defee Pape ci xam naa mbante liñ ci war a wax xaajul sax dafa bari ba nga xamante ni man mooy li ma wax nii la lépp lay faj mais tey bu ñëwee ci wàllu économie ma gis naa ci koo xam ne boo tàppee ci net bi benn année yàgg na daal daaw ko ma daaw jéeg koo xam ne loolu mooy liggéeyam su mbante lay liggéey mbante te millionnaire la ci léegi te mi ngi ci Afrique xa jàpp ma ban dëkk la xam ma beneen xam ma Burkina ak yu demee noonu mais boo tàppee café defe naa parce que am na jour maa sax maa ngi ko doon corriger parce que daf ko tuddee Kénkiliba kan moom garab moom waaw kii xam nga ma ne ko nag lii du Kénkiliba comprendre nga mais boo tàppee Kénkiliba xaw ma nan daal la ko tuddee da ngay gis ni moom da ciy defar léegi ay Lipton genre Lipton xob yi non grain bi ah dafay defar genre comme café la koy def daal exemple café maanaam mbante bi lay jël def ko comme café waaw def ko ci ay sachet comme Lipton yi Comme nit ñi waaw. ni ko xooj di ko naan ko naan ah d'accord léegi nag bu ko defee nag léegi dem na ba ay kii la amoon daan dem ci àll bi rek di jël di defar noonu commencement xam nga tout début est difficile waaw léegi dem nag ba demande bi ëpp ko doole léegi mu ci bay ay hectares waaw pour am ci quantité bu ba am ci quantité surtout li nga wax ni feebar yi nga xam pourtant loolu même koo exploité fi yaakaar na te léegi day am moom feebar yu bari lay faj voilà feebar yu bari lay faj voilà mais moom daf ko diversifier léegi léegi su defaree mbanteem am na ñeneen sax ñu koy defaraat en général da ci jaay ay 20 000 boîtes defaraat par mois defaraat loo xoolal loolu plus de 20 000 boîtes par mois xoolal parce que loolu dem na ba léegi da koy jaay en Europe gars yi dañ koy jënd bu baax te bu loolu rek la utiliser léegi ay hectares la ciy bay ah waaw mbante pourquoi pas fii sax fii pourquoi moom- pas loolu waaw te moom noonu la commencé loolu idée de projet bu am solo li ngay wax nii moo tax day mën ngaa gën a développé parce que li nga wax ni idée de projet la non boo ko tàppee di ko Voilà. gis am na nu mu ko tuddee man su ma kiyee naa la envoyé waat léegi boo tàppee Kénkiliba moom Kénkiliba la ko tuddee mais boo wala nga bind lan comment dirais-je encore waaw après mooy monter vidéo bi waaw. waaw si def ay recherche suñ ko waaw. gisee dañ ko dugal extrait bi pour nit ñi gis kay waaw dinaa ko sama incha envoyé allah waaw léegi boo ko gisee am na nu mu ko tuddee léegi bu ko defee moom léegi ay millions la ci liggéey ay 20 000 boîtes par mois waaw loolu bari na oui bien sûr léegi nag dafa dem ba diversifier ko Mhm. léegi bu defaree kii am nu mu tuddee Kénkiliba am maanaam bu jëlee doom yi waaw. def ko café ba pare léegi yii da ciy raf tuuti jinjeer ah dañ fa ay dafa ay variété quoi variété quoi yii day saf jinjeer waaw yii saf menthe exemple comme noonu yii mu def ci comprendre naa li nga wax comprendre waaw, waaw, nga clou de girofle mooy xorom da ci def poole ay saveurs yu ay bokkul saveurs yu bokkul rek voilà quoi. ma ne mbante saveur saveur kii menthe waaw mbante saveur jinjeer jinjeer waaw saveur cannelle waaw et cetera saveur moom- banane comme noonu waaw kay bi da ciy wax ay saveurs ay saveurs noonu rek la fa def waaw c'est vrai te da ci jaay lu bëree ay produits dérivés la ko bëgg a def Dérivé. voilà donc tey gis nga mi ngi ciy liggéey donc am ci xaalis bu yoxtaal c'est-à-dire mooy li ma wax c'est-à-dire ñun li ñu war a développer dafa bari ba nga xamante ni te defaguñ ci dara nag non c'est vrai parce que sànq bi nga waxee man sama xel mi ngi ñëw soo maa ngi ne pourtant comme jamonoy guerre bi café ñëwul ñu ko doon jël di ko def café kon waroon nañ ko mënoon a continuer rek di ko teg ko day am fii te yomb na fee bay te moo ñu café continuer woon ko mu nekk suñu café ñu bañ a importer café li mu mën a faj Voilà. ko faj waaw te moom day faj day faj li mu mën a faj café du ko faj voilà te moo café ñooy am parce que café boo ko suukaree day neex mais café boo ko suukarul kenn mënoo non doo ko naan doo ko naan café sans sucre kay yi ñuy drogué rek koy waaw léegi nag mbante Voilà. tamit jël ko nga suukar ko nga wax day neex comme café day neex bien sûr donc bu ko defee nag recherche yooyu mooy toujours li muy wax gars yi li ñu war a mën a développer li ñu war a mën a exploiter sur le côté médicinal ak sur le côté yeneen ak yeneen dafa bari dëgg la dëgg la yow boo koy wax sax dinaa yii yëpp non Sénégal moom il faut exploitation suuf si moo mën développer réew effectivement exploitation suuf si parce que suuf si lañ mën a def ay def ci ay affaires yu rëy yoo xam ni jeunes yëpp dañ ci mën di Mën di gis seen liggéey. bopp ci liggéey waaw mais parce que bu dul loolu ay service ak ay ñëpp mënuñu si Mënuñu ci liggéey dafa am ay liggéey. compétences yu mu laaj te ñëpp mënuñu ko am mais bay pour ñu jàngal la ko ci benn formation ci benn ñetti weer wala 6 mois nga maîtriser variété sàngam mën koo xam niñ koy defee yomb na yomb na su vraiment ko defee suuf si ngi fi ndox maa ngi fi naaj baa ngi fi waaw li ci des lan la volontaire politique kese la voilà sur le plan individuel dem volonté individuelle nga am na ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci village yi ñu dëkk ay suuf si fa nekk kenn xamul nu mu toll teen a ngi fa boo xam ne des fois sax du jeex teen boo xam ne du jeex parce que ñu ba sax am na ay forage teen yi rootatuñ ko wala am na ay forage et am na daal ndox waalo koy dex gaa nga fa nga ne ko fa ñukku ñëw fii Dakar yor sa benn kees di jaay ay benn kii nu mu tudd chargeur téléphone ak benn kii yor benn affaire
te li nga boole yëpp ci kees bi du mat 5000 francs waaw vraiment te yaa ngi yor suuf ak ndox ak naaj fi nga jóge lépp mais idée wu la nga fa war a def moom nga amul kon kooku formation la soxla am na solo bu ñu ko formé ba mu xam li mu war a def suuf soosu rek dootul génn foofu mën na toog foofu di am di tedd te loolu mën na nekk mën na nekk c'est pas compliqué tey li ñuy wax nii dañ ko wax ci mbante mais yeneen i comme ni nga def rek garab bu ñëw rek dañ ko wax descendre yeneen garab yoo xamante ni c'est qu'on appelle des plantes sauvages plantes yooyu loo xamante ni ñu dañ leen di romb kenn soxlawu leen voilà te mën nga ko exploiter am ci lu bari xam nga ngeer bi yaa ngi ci doon wax loolu bañ ci doon waaw ngeer beeg niim beeg te ngeer bi kenn jëmbatu ko kenn jiwu ko fenn mooy saxal boobam bari fi bari yii nii am na beneen bu ñuy wax ricin ndax huile de ricin xam naa ni te mi ngi fii bari ba bëgg a dee te mën na am huile moom it noonu boobu mën a exploiter noonu la mën a demee c'est-à-dire que côté boobu daal il faut ñu liggéey si il faut ñu liggéey ji de côté agriculture fexe ba lépp lu ñuy dundee ñu mën koo defar suñu bopp ba mu doy sëkk waaw mais xam nga nag Pape li may wax démb rek maa ngi wax man ko ñun démb rek maa ngi wax sama benn waaye man ko ñun Afrique lan lañ créé ñun puso créé wuñ ko puso sax créé wuñ ko créé wuñu almet ñun créé wuñu briquet créé wuñu sondeel ñun daal defaruñ dara waaw te créé nag consommé dafa baax parce que nag bu fekkee nag da ngaa tal lijjanti loo lekk pour nga créé day jafe mais tamit mais loolu problème bi li ñu war a créé Pape nit ñi problème lekk la ñuy lijjanti problème ay mbokk ma manqué naag mburu ma manqué naag ceeb bi yokk naag maa ngi soble si mais yooyu yëpp mënoon nañ ko bàyyi fii buñ ko bàyyoon fii sax dina tane maanaam bala ngay tal yenn yu bari da ngay tal dafa xam lu ñu daal dafa am bari lu ñu talut parce que suñu ñu dunde moo baaxul te ba pare amaguñ tamit ay dirigeants yoo xamante ni dañuy gis lu gën a sori li peuple bi di gis voilà fii ak ñoo ngi am dirigeants yi tolloog ñun niveau pour ñu développer day jafe ay dirigeants dañoo war a nekk ay nit ñoo xam ne ay visionnaires lañu nekk mën a toog fi ñoom di xool 50 ans ci kanam te nit ñi duñ gis loolu yow ngay gis 50 ans nan la àdduna bi war configurer woo nga commencé liggéey préparer pour loolu pour bu ñëwee doo tardé loolu nag ay leader visionnaire doo ko mën ñun nag fii ay politiciens lañu am ndeysaan amaguñu kenn kiñ ci amoon gis nga voilà Senghor sacrifié na ko muy Cheikh Anta Diop voilà necc na ko di ko naj ba mu génn àdduna mënuñoo jëriñ li mu xamoon c'est malheureux mais c'est comme ça xam naa bu fekkee am na mbante bi waaw ba tey rek mbante bi Pape du jeex parce que am na sama benn xaritu fajkat bu ma expliqué moom mënu ma tóortóoru mbante bi mën na faj cancer tóortóoru mbante waaw mais xam nga loolu tamit lu ñu war a exploiter la lu ñu war a développer loolu tey médicament yooyu boo ko amoon mu nekk lu avéré lu wér rek macha allah waaw donc yooyu yëpp nag mbir la yoo xamante ni moom mi ngi fi daal finalement daal Pape man toujours damay am lu mën a xari daal sida bi am na Sénégalais bu trouvé lu ñu koy faj waaw te koo xam ne nekkul sax dafa dem nii si ay kii naan damay faj déedéet dañ ko invité 2STV mu ne moom faj na sida ay nit ñu bari fii Sénégal te médecins yi nekk Sénégal xam nañ ko ñi yor wàllum faju sida xam nañ ne faj na noonu sida jamono yi nee na Eva Marie Coll Seck xam na ko ndax doon na si liggéey ak ñoom dañ koo jox ay malade yu sida mu faj leen ba ñu wér ñu demaat ñu xool leen gis ni wér nañ léegi nag loolu nag nangu bu ñëw génn reconnaître ko moom mu génnoon nag di ci def ay campagne yu médiatique jëloon na sax avocat boo xam ne pour garab yi mu ci turóo ñu xool nuñ koy mën a defee industrialisation pour mën ko développer ba am na ay Nigérians yu ko contacté woon waxoon na ko mais mu ne daal mais dafa mel ni daal benn genre embargo lañ def bëgg loolu muy def noonu kenn bëggul. ñu bëgg a suivre intégralité vidéo bi waa lien yëpp defal nañ la ko ci suufu description bi 4 vidéo la ñu ko bëgg a suivre interview boobu ba mu jeex tàkk mën nañ ko suivre ci description bi vidéo yëpp ñu ngi foofu. effectivement mu ñëwoon ci télé yi def benn tapage médiatique mais gis nga lam na moo si amaat dañoo jékki-jékki waat affaire moom mel dañ kaa suulaat moom si wax gisatoo mu génn wax voilà te moom nee na faj na nit ñu bari te garab gi mu koy faje fii ci Sénégal la koy ute nee na woon Casamance gii la koy ute non fii garab yëpp Pape te kooku xam na nëbbatul laaqutul parce que li wax dafa leer dane bindal nañ ko këyit guy wane ni faj na ay nit ba ñoom ñu bind reconnaître faj na nit ñi ñu wér non garab yëpp loolu kay xam lu ko gën a leer daa am lu ko gën a leer amul feebar yëpp ay wér te Sénégalais la fii mi ngi fii dëkk si dëkk bi feebar yëpp ay wér boo ko tàppee ci internet di nga ko gis xam nga kooku nëbbatul laaqutul li mu wax c'est confirmé tudd na ay turu médecin ak ay professeurs yu mag yu nekk ci hôpitaux yi fii wax ni ñoom ñëpp xam nañ ne faj na ñoon non mais garab yi lépp la mën a faj Pape lépp la mën a faj mais ñun ñu nëppal ko nëppal ba kenn déggatu ko comme mi ngi mel ni jarab yi nekk bay dëkk Thiès comme ni ma doon wax rek tur bi appareil boo xamante ni bu doon na fexee kilowatt courant nit ñi dafay sax fukki dërëm mais gis nga nangu wuñ mu waxee ko fenn loolu kenn xamul lu muy nuru nag professeur vraiment ñun kenn loolu nag kenn xamul lu muy nuru kenn xamul lu muy nuru moo taxit duñ gaaw a avancé de xam nga dañuy avancé bu soobee yàlla question de temps la rek waaye bu soobee yàlla Sénégal gii danañ fi defar courant bu ñuy defar gratuitement loolu moom maa la ko wax incha allah en tout cas daal li ma mën a wax parce que ay nit am nañ volonté bi te ñu ngi ciy liggéey yëpp voilà incha allah rabbi dana
yëpp ngi fi daal. yi ngay wax yëpp dina ñëw bis bu ñu amee njiit koo xamante ni visionnaire la incha allah waaw dina yëpp dana taxaw defar parce que am na ñoo xamante ni réew mi daf leen di gënal seen bopp gënal leen seen bakkan gënal leen ay noos ak ay dugg avion ñooñu bis buñ ci amee kenn ci genre boobu rek waaw ak yéen ak masse critique bi nekk Sénégal xam ne loolu lañ bëgg mais amaguñ leader bu leen jiite si loolu bis bu ñu amee leader bu ñu jiite si loolu rek loolu danañ ko def man moom bëgg naa bala maa dee moom da bëgg naa Sénégal gi gis ni courant kenn doodu ko fay wala ñuy jëf ay fukki dërëm par kilowatt fukki dërëm wala juróom dërëm yàlla baax na parce que man damaa xam ni dafa mën a nekk techniquement daa mën nekk voilà man liggéey naa ci loolu moom xam naa ni mën naa ne addina lépp mën a nekk waaye suñu gars yi boo leen bindee sax si loolu duñ la topp la sax toon voilà ñu naan technicien naa loolu c'est impossible ak parce que lañ jàngi école lañ lay wax ay boo dugalee machine bi fii génne ko fi fekk loolu beneen énergie la bokkul waaw effectivement macha allah ñu ngi jéggul nag si dérapage professeur dérapage li baax xam naa ñu ngi lay Pape du dérapage da xamul ndax yenn saa yi dit woo ma di ma jox ma numéro Pape ndax li mu doon wax lu intéressant la donc ça veut dire xam nga àddina sa xol mooy tàng quoi léegi xam nga Pape li tax lu dérapage yàlla daf ñu bind pour ñaar pour ñu jaamu ko ak pour ñu liggéey te li ñuy wax ni ci jaamu yàlla la bokk muy faj beeg yooyu mais tamit leneen li tamit mooy côté économique bi ci liggéey la waaw c'est-à-dire man boo gisee ma koy junj ak tey mu gën a intéressant tey nit ki toog di seetaan théâtre wala yu demee noonu man foofu laa waxee dëgg la tey nit idée bi ñun mën nañ ko génne mais nit mën na ko exploiter am ay milliards am yor ci njabootam dëgg la keneen ak ne bien sûr waaw donc kon du dérapage quoi waaw wax xam-xam loolu tax mu baax mais boo ko mënut a def ndax am loo tënk waaw keneen dégg ko defar ko waaw man foofu laa waxee c'est-à-dire dinaa jël ni lii am na ko koy exploiter mi ngi ciy am xaalis dëgg la te boo ko defee nii ak nii mën nga ci dem mais am na ko xam te ne mën na ko exploiter xëy na mënu ma ko exploiter soit temps am na wala moyen manqué na wala ainsi de suite dëgg la mais am na koo xam ne moom am na temps wala am na moyen wala mën na ko exploiter keneen dégg ko exploiter bu yàggee réew mi mën a dem dëgg la xam nga tey saabu bi bu ñu def partage yëpp rek waaw ku mën def ñi xam wax waaw ñi nga xam ne xamuñu loolu te mën nañ def waaw def wax nga dëgg de xam nga tey ñu ngi fi doon wax ay saabu yooyu man am na yoo xam ne ñu ngi ma contacté maa ngi leen di formé ci saabu te mën nga dem ba ñooñu mën nañu am objectif benn saabu du jógee Europe waaw ñoom mën nañu fournir ñu am nañ moyen wu def loolu am temps wu def loolu mais xamuñu lu ñu war a def waaw kay ñu dégg nga wax ko léegi intéressé na leen ñu dem soobu ci bien sûr mën nañoo dem bay servir quantité yi nekk fii yëpp effectivement parce que man amoon naa fi caaro yi fu doon jëlee ji fële Burkina ak Côte d'Ivoire saabu mais demoon na ba ni ma loolu defal ci saabu moom mën na ko jënd mu toog fi mais problème temps moo ma posé woon donc yooyu comme bu ko mënee defar waaw tey daan def dafay defar au lieu mu dem di ko jëndi ainsi de suite donc bu ñuy wax nag foofu la ñuy waxee donc loolu mooy côté économique bi donc moo tax man la du dérapage quoi mën nañ ko wax nii xam naa bokkul ci sujet bi waaw mais nag mën na dimbali ñeneen ba nga xamante ni tey nit ki parce que tamit koo fi gis tamit teraanga rek lay wër am na ñu nekk Europe tey mën nañu sax ñëw ñibbisiwaat en Afrique. saa yi nag financer projet yooyu professeur di nga ko commencé waat. waaye ñëpp a ngi ma wax dama commencé. non saa yi da nga ko commencé waat nag. non loolu moom loolu dinañ ci waxtaan. xool ba xam saabu yi exactement yan façon saabu. non man doon naa defar saabu xay. saabu mbante bi saabu mbër boof ainsi de suite. pour traitement yi muy def si yaram. waaw yan nga si jublu les maladies dermato. pour yaram quoi. d'accord ak saabu yoo xam day ritaxal der wala. waaw amoon na saabu yi dindi ay picc. amoon na saabu sens. maanaam bu joxee wërsëg ak yooyu mais yooyu dama ko arrêté woon. waaw ak yi dindi ay cat ak yooyu. mais yooyu alxuraan bi laa doon jël. waaw xam nga li nga jàng rek alxuraan comme que alxuraan ñun dañ ci liggéey di dindi cat. saabu boo xam ne waaw boo koy sangoo. cat du la jàpp. waaw kay léegi nag alxuraan boobu lañ daan bind. defaree ko saabu. mais dañ daan wax nit ki bu ko sangoo ci douche. waaw te dafa compliqué mais tamit dafa xawoon compliqué. waaw mais tamit ñu bëri duñu respecté loolu. waaw parce que alxuraan la woon. waaw mais tamit mais avec les plantes am na yoo xamante ni mën na nekk saabu cat ak yu demee noonu. xam naa dañ ci réfléchiraat. parce que ñu koy laajaat quoi. non loolu dinañ ci waxtaan. non loolu moom dinaa la pousse ba nga commencé waat. non mais parce que am na solo quoi. lépp daal bu ñu ko exploité mais nag yàlla baax war na am bay produits yooyu defar yoo xam ne yu accessible la nit ñi di ko mën a am ci ay bërëb. waaw nit bu dëkkee Thiaré am kenn ko fa yor di ko jaay bu nekkee war Colobane am ko fa yor bu nekkee Sandaga am kenn koo xam ne jaa ngi koy jox pour mu koy jaay nekk foofu. xam nga tamit loolu tam wàññiwul dara wala. waaw wàññiwul dara mais tamit xam nga tamit ça demande yenn moyens yoo xamante ne tamit tey pour ku ko soxla. waaw non moyens yi tamit xam nga comme li ñuy wax fii chaque jour rek booy xaar moyens yu mag yi da ngay commencé avec les moyens di waaw mais xam nga am na yoo xam ne boo ko waxee tey nit ki nekk ni la maa ngi Tamba kii ni la maa ngi fii kii mi ne maa ngi fi ku nekk war a fa mu nekk war koo am. waaw mais nga fexe ba mu disponible foofu rek benn carton bu 100 saabu bu disponible la si nit ki heure buy waaj jeex mu wala jeex na wala mi ngi waaj jeex
loolu di nga mën a defar boo amee 10 personnes tas Sénégal ku nekk nga jox carton bu 100 saabu heure bu jeexee nga joxaat loolu moom loolu en tout cas dinañ ci waxtaan incha c'est pour bañ a yàq vidéo bi si suñuy waxtaan personnel d'accord ñeemala ko foofu jërëjëf dinañ ci waxtaan incha allah ñu xool nan ngay def ba commencé waat noonu incha allah kon ñu ngi leen di remercier ci vidéo tey bi mu nekkoon ci Mbante Mare yaakaar naa waaw Mbante Mare nag tey professeur lu ñu ci am na solo wax na ci côté médecine wax na ci tam ci côté économie waaw yaakaar naa nag dina dugg ci nopp yi mu war a dugg loolu la ñuy ñaan kon ñu ngi leen di remercier di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah rabbi nga xam ne dinañ waxtaanee li nga xam ne mooy légume de la semaine légume de la semaine nag semaine bii dañoo bëggoon waxtaanee li nga xam ne mooy poivron waaw poivron incha allah rabbi yan njariñ lay am ci nit bu koy lekk ci yan njariñ lay am ci yaramam incha allah jërë ngeen jëf